Salam la famille, j'espère que tu bonne se porte bien. La leçon qu'on doit expliquer aujourd'hui, il concerne les verbes du deuxième groupe au présent de l'indicatif. Verbe du deuxième groupe du présent de l'indicatif, le concerne. balaa loolu ñu réclamer ngeen abonné ci chaîne bi comme ni ko defee di leen ko fàttali tout le temps ba ngoon gu dégg bëccëg surtout ñi nga xam ni toujours ñi ngi suivre li nga xam ne moom mooy notre vidéo présentée par nous. Alors ginnaaw bi ñu defee présent de l'indicatif du premier groupe tey directement lay ñëw ci les verbes du deuxième groupe ci présent de l'indicatif successivement. Voilà contenu bi le mode indicatif waxoon nañ ni temps yi dafa séddoo ko ci ñaari xaaj daaw ñu tuddee temps simple am ñu tuddee temps composé. Temps simple yi mu ngi composé ci le présent, l'imparfait, le passé simple, le futur simple. Le temps composé, mais le passé composé, le plus parfait, le passé antérieur, le futur antérieur. Kon ñooy ñaari xaaj yi nga xam ne moom la temps yi composé wu moom nañ mooy ñaari xaaj yi ma am moom présent. Voilà conjugation mode indicatif bi. Voilà les verbes du deuxième groupe terminaison yi ku ne xam na ko ir participe présent bi isant la war a doon mais dina am exception voilà dinañ ci jàll si ñu jël premièrement finir comme exemple participe présent bi ku ne xam ne finir sans ngay wax sans. Rougir ir la jeexee participe présent ñu ne rougissant. Fermir fermissant. Remplir remplissant ku ne xam ne kon terminaison ir la mais participe présent bi isant la jeexee mu am lu ñu tuddee exception ci yooyu loolu yoo xam ir lañ jeex mais seen participe présent du nekk isant lu mel daan souffrir souffrant ngay wax lu tax woo isant parce que exception la ci partir partant ngay wax lu tax woo sans parce que exception la ci kon loolu demata remarqué. Les verbes du deuxième groupe mooy terminaison yi ñu war a jeexee. Le verbe finir. J'ai fini, tu finis, il finit, nous finissons, il finissent. Les pronoms personnels, le anal, le radical, les terminaisons. Kon loolu ku ne xam na ko def naa ni c'est tellement simple. Les verbes du deuxième groupe ba tey exception yi am na verbe bu ñu tuddee ayir man eneel bañeel lay tekki si biir yooyu. Le verbe ayir conserve le terme sur le i sauf aux trois première personne du singulier maanaam ayir bi buñ ko conjugué terme bi nga xam ne moo nekk ci i bi dina feeñ ci trois première personne du pluriel mais du feeñ ci yeneen pronom personnel du singulier yooyu di ci feeñ. Exemple j'ai eu gisoo fi terme j'ai eu elle il on est kon ci trois premières personnes du singulier gisoo ci terme bi mais nous haïssons vous haïssez il elle haïsse foofu ci trois itam première personne du pluriel yoo nga fa gis kon loolu kese la simplement. Exercice. Complétez les phrases suivantes avec les verbes proposés au présent de l'indicatif. Verbe yi dikk matal leen à conjuguant nga conjuguer leen yóbbu leen ci temps bi ñu la laaj am verbe yi dikk compléter leen nga matal leen effectuer leen ci présent bi ñu la propose muy présent de l'indicatif parce que moo njiital tay kon je garantir kon xam deuxième groupe la i ar la jeexe parce que moo tax kon nous ak définir yooyu yëpp seen verbe yaa fa waaye dafa nekk ci forme
dafa nekk ci forme infinitif maanaam masdar nekk verbe deuxième groupe li demande ci yow mooy nga conjuguer ko au présent de l'indicatif defe naa loolu leer na noonu koy toppee ci verbe yooyu yëpp. voilà ñu jàll ci la correction de l'exercice ñu corriger ko correctement et normalement et pacifiquement comme ni ko gisee je garantis IS da jeexee le fonctionnement de ce téléphone portable. kon loolu moom du ay ñu koy lire guddal vidéo bi largement du ay dañ lay bàyyi nga effectuer ko sa bopp waaye mu doon lu correct lu normal loo xam ni li ñu mën dut baaraam la. voilà di la fàttaliwaat nga abonné sur la chaîne pour mieux comprendre le français surtout la grammaire française jaaree ko nag ci wolof explication wolof bu leer nañ nekk explication abordable bu teg ci pédagogique clairement leer lool. voilà ila liqa.